fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. ñi ngi sant suñu borom mi nga xam ne moo ñu gërëm loo lislaam muy diine yàlla mi nga xam ne moo wàccee ci nun alquraanul karim ngir ñu di ko jàng te di ko jëfe di seede na suñu borom kenn la ku ab jaam war a wéetal ci xolam ak ci xelam ak ci ay jëfam di seede na muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu boroom la di ndawam bokki jullit yi nañu yëg suñu boroom nañu ragal suñu boroom nañu jaamu suñu boroom bokki jullit yi nañu taqoo di sant suñu boroom ci lim ñu defal muy ay xéewal yoo xam ne ab jaam lottu na ci lim ko bu fekkee ne jaam bi nag mi ngi sant yàlla dana taqoo ñeenti mbir yoo xam ne ni jaam bi dana ko taqoo ndegam jaam la boo xam ne ni mi ngi sant boroomam bi ci jëkk mooy li yàlla farataal ci yow nga fexe ba di ko jooxe ca na mu ware li nga xam ne moom la suñu boroom tere nga fexe ba sori ko wattandi ko bañ koo jege nga fexe it ba jëflante bi ngay jëflanteek sa moroom nga rafetal ko te seet ci sa boroom fexe it ba bañ di fexe it ba bañ di xuloog nit ba bañ di noonoo ak nit ngir àdduna walla ngir bakkan ñeenti mbir a ngi nii yoo xam ne jaam bu ko taqoo bu ñuy lim nit ñu baax ñi danañ la ci boole ndax su boobaa suñu boroom dafa laa boole ci ñu baax ñi nit ñu baax ñi nitu yàlla yi dañ daan wax ne ab jaam warte nelaw mukk fiik yéwénalul ñeenti mbir yii bi ci jëkk mooy waroo nelaw mukk fekk yaa ngi am koo xam ne kii am na looy xëccoog moom walla am na loo ko ameel te yéwénaluloo loolee ba mu yéwén ndax xamuloo ndax boo nelawee da nga dekkem déet waruloo nelaw mukk fekk yaa ngi am bor boo xam ne nii boru farata la boru julli la te fayuloo ko ndax xamuloo boo tëddee da nga yewwam déet ab jaam wërta nelaw mukk te mboolem bàkkaar yi nga xam ne jëf na ko yi mu xam ak yi mu xamut tuubu ko ndax xamuloo ndax boo nelawee da nga yewwam déet kon koo ameel àq bul tëdd mukk te fayuloo ko àqam bu fekkee ne am nga boru julli bul nelaw mukk te fayuloo ko bu fekkee na nga xam ne yaa ngi ami bàkkaar yoo yëg ak boo yëgul bul tëdd mukk te tuubaloo bàkkaar yooyu waaye mbirum ñeenteel mi mooy bul tëdd mukk te defaloo sa dénkaane ndax xamuloo ndax da nga yewwam déet bokk jullit yi bépp jaam boo xam ne nii xëy na war naa fexe ba juróom-ñeenti mbir yi walla fukki mbir yi mu matal ko benn bi mooy bu la yàlla mayee nga tëdd ba yeewu boo nee ñokket na nga tudd yàlla ne allahu akbar na nga sàbbaal yàlla ne subhaanallah na nga sant yàlla ne alhamdulillah
waaye na nga fexe it maanaam ba saw awra nga di ko nëbbu ku ko war te gis bu mu ko gis mukk waaye na nga fexe it bu waxtu jaamu yàlla jotee muy julli na nga fexe ba jàpp njàpp lu mat sëkk waaye nga fexe it maanaam ba faratay julli nga di ko def ci waxtu yi te matala sart yi ak ponk yi waaye nga taxoo it melokaanu doylu jaam bu ne war naa jàng doylu la ko yàlla jox mu doyloo ko te bañ a laal lu mu moomul waaye jaam bi it war naa jël mbiram lépp wékk ko ci kaw boroomam sa mbirum biir ak mbirum biti lépp nga wakkil ko sa borom mi nga xam ne moo la bind te bañ a jël sa mbir di ko wékk ci kaw nit bañ a jël sa mbir di ko wéer ci kaw nit wéerul ci yàlla dellool sa bopp ci yàlla ndax mooy ki nga xam ne mooy aju dund ji nga xam ne moom du dee mukk mooy borom kàttan mi nga xam ne du tële mukk mooy aji feeñ ji nga xam ne du fàdd mukk kon booy wékku na nga wékku ci sa boroom ab jaam war naa taqoo di sant yàlla di def ay ndigalam te bàyyi ay tereem sant yàlla dëgg-dëgg sant yàlla mooy yàlla lim la digal nga def ko lim la tere nga bàyyi ko rawatina ci ab jullit suñu borom daf laa tànn def la ngay doomu aadama defu la ngay bàyyi ma mu jox la aw yaram jox la ay jumtukaay yoo xam ne mën nga ko liggéeye te mooy jox la loxo jox la tànk jox la bët jox la làmmiñ jumtukaay la yoo xam ne nii mënoo koo ñàkk ndax benn boo ci ñàkk xam ne yow mii nit ku manqué nga dana am loo xam ne nii doo ko mën waaye loolu lépp lu ko gën a kawe mooy mu boole la ci xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon doomu aadama ndegam ngor mi ngi ci moom ndegam jom mi ngi ci moom ndegam am xel mi ngi ci moom dana góorgóorlu ba lépp lu muy lekk mu lew ba lépp lu muy naan mu lew ba lépp lu muy sol mu lew ba lépp lu muy dëkk it mu lew ndax loolu mooy xam sa borom waaye loolu it mooy sant sa borom allahumma ij'alna min almutamassikina bi sunnati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam allahumma ij'alna mustahdina bi hadiyihi bi nahjihi rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد وسلم abonné go woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf